Nem ko dun ko share ko to mo nice. iPad and get him for cookie mama. Taste of my baby mama. The fate tell con foga mama. Yo think a take a dag. Tech your boy, nandi tenga. Tum you damn bullying. Ask a burdenga. Then when us. Nahumala. Rack a dagala. After your death, nice cream. Chop ice cream. Shopping my gender shirt. At nice jeans. They eat a machine. Hell yeah, homie, then we go. Bula neche sach wose. Harin, you're on the blow. Legi galvino. Gis nga mongi kol defal yefu nandi tenga dem bala mu chol. Okay magi dem meso manaje suba dina la klatel dumala na kon fis nem. Wow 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 wow. Oh no no no. Wow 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 wow. Oh no no. Magi lendi degu new tech send the deal. Call I show the wah wah who jump a tear. Motok sen beer, def tech a mel de kudu si. Nyom sen sen tuur, mo opu sa mundig. Te sen pointuur, bu ma ke sol di di. Me young boy da fa deep man, iska yangi feel. Wow, wow wow, jelly na singing kon mun ma dao. Wow, wow wow, gene na dal gene jean, gene kaske da my pop. Wow, wow wow, funu dem dem man khale la me man duma kunda. T'es toujours pas couché. En plus tu t'es changé. Puis quoi, tu nous surveillais.
You funny boy, mais c'est l'heure de te reposer. On a plein de surprises pour toi demain dans la journée. Demain ta carte blanche, appelle tes potes si ça te branche. On fera le tour de la ville, mais ce soir faut pas que tu nous déranges. Ça y est, ça y est, anyway, je dois sortir. Viens, on joue à la play, mais si je te bats, boy, tu vas dormir. Nahumala, rakadagala. After your death, nice cream, chop ice cream. Shopping, my jandala shirt, ak nice jean. Deyde majiglam. Hell yeah, homie, then we go. Bula neche sach wose, harin, nyo underblow. Legi gelvi nyo, gis nga mongi kol. Defal yefu nandi tenga dem balamu chol. Okay, magi dem, meso manache, suba dinala klatel. Dumala nach konfis nemo, wow. Show the wah wah who jump at you. More dogs and beer, left a camel they couldn't see. Nyom sen sen tuur, more up with someone dig. They send point tuur, boom a ke sol di di. My young boy da for deep man, iska yangi feel. Wow, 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 jelly na singing kon wun ma dao. Wow, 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 gene na dal gene jean, gene casket da my pop. Wow, wow, wow. Funu dem dem man khale la me man duma kunda. Wow, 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 wow. Yeah, mais petit frère, t'es toujours pas couché. En plus tu t'es changé, pourquoi tu nous surveillais? You funny boy, mais c'est l'heure de te reposer. On a plein de surprises pour toi demain dans la journée. Demain ta carte blanche, appelle tes potes si ça te branche. On fera le tour de la ville, mais ce soir faut pas que tu nous déranges. Ça y est, ça y est, anyway, je dois sortir. Viens, on joue à la play, mais si je te bats, boy, tu vas dormir. Crazy world, wow. It looks so good to me, wow. Crazy world, wow. It's like a family, wow. Nahumala, rakadagala. After your death, nice cream, chop ice cream. Shopping, my jandala shirt, ak nice jean. Deyde majiglam. Hell yeah, homie, then we go. Bula neche sach wose, harin, nyo underblow. Legi gelvi nyo, gis nga mongi kol. Defal yefu nandi tenga dem balamu chol. Okay, magi dem, meso manache, suba dinala klatel. Dumala nach konfis nemo, wow. Show the wah wah who jump at you. More dogs and beer, left take a man they couldn't see. Nyom sen sen tuur, more up with someone dig. They send point tuur, boom make a sol di di. My young boy da for deep man, iska yangi feel. Wow, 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 jelly na singing kon wun ma dao. Wow, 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 gene na dal gene. Atur fam konsen de nogui. Ni piri na fara Je suis un homme. Gëna séri mais 90 000 francs c'est rien ñu dafa ñu bëggoon quoi en dehors de ça xam ñu tourni waxtaan ñu jugé fé né ci lénen xam lo xam la bëggoon quoi parce que am ñu ki mëno nekk ni ñu né dañu bëgg comme la bëgg quoi donc ci bon ñu bëgg ñu loolu quoi mais avant loolu il faut ku ñam fuñu dem ben hôtel bu nekk fi ben lieu ñu tok waxtaan fi rek soorawul ci ben lieu la parce que xam nga ñu ñu tok waxtaan quoi mais xam nga fi sen public par rapport ak lé ñu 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 tok waxtaan du ci yéne dañ pa parce que amul ci mo ko ko bëgg dara am na ko mo ne quoi comprends yo yaay passeport maay passeport amul lu mo bëgg fi lay la do fo mu jënd ben bi fees bi la maraw ma dañ ko sa para bi ñu permet nga dem ci lañ ma permet am ben problème mais nak buma def ni ma xalé bi jigen ba defon de non duma la ko def yo lo bëgg ci man yaay ne jël xalé bi dama ko jël yobu ko Washington dédé tay bi ma non
Je ne sais pas si tu es là. Bon appétit. Ok, merci.